221. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. asalaamaaleykum mbokk internet yi nga xam ne toog di seetaan Diaspora 221 amaat mbégte ak contentement saa su nekk di jàkkaarloo ci site d'information bi nga xam ni lu leer rek lay dox information à temps réel la koy joxe jamono ji nag ku ne xam ne coow bi nekk ci réew mi mooy diggante Malick Nar ak lutteur boobu nga xam ne mooy jëf jël fee si États-Unis Malick Nar na da jëkkër ci ki nga xam ne rek mooy Amina Poté tey ñu toog ak Mbaye Kouthia pour mu wax ñu ci lu ci leer Mbaye nuyu naa la. man xaw ma su lu leer da ngeen mooy ñëw laajte comprendre nga Asta nuyu naa la Omar sama caméraman Aziz comprendre nga yi xaw ma si cas bi dama koy dégg nii rek mais xaw ma si dara damay àtte rek dëgg waaw parce que seet démb ba tey dew ma fenn maa ngi si internet bi di déglu waaw démb ba tey demoo fenn yaa ngi ci internet bi di déglu yow d'après li nga déglu diggante jëf jël audio yu mu teg ak diggante Malick Nar da mu weddee ak ki nga xam ne mooy sëñ yow loo si jàngat waaw lu ma si jàngat mooy di nuyu Sénégalais yëpp di wax man dëgg laay atte c'est que man dëgg tu sais que Diaspora 221 laa gis ngeen dugal vidéo bi benn audio mais fan laa ko njëkk a jëf jël man xaw ma ko mais dégg naa ko téléphone dégg naa ko dama ko doon suivre quoi dama ko suivre ci internet bi non kii bi quoi non turam dafa ma jox kii dama ko doon déglu quoi mais xaw ma ko xaw ma nag lu tax mu bàyyi bëre waaw mais mbër dafa nekk métier bu noble dafa nekk métier bu discret dafa nekk métier boo xamante ne amul wax su nekkee mi ngi bëre gisoo Modou Lo mooy roi des arènes mooy sàmm du wax patt lay def xoola Balla Gaye champion la day naan patt mais mbër soo bëggee nekk si yoon danga naan patt bul dugg si ay détails dégg naa si audio bi mu ne maa wax sëñ Bada dama lay jaay kaa mais lu si yoonam xoolal yàq der yooyu xoolal mu naan ay sëñ Bada da koy jaay kaa bi mais sëñ Bada léegi moo waroon yàq Malick Nar yor fi jabar ju kilifa jabaru kilifa jabar boo xam ne dafa siiw jabar joo xamante ne lu siiw waykat bi nee na siiw di jàmbi borom sëy bi la bëgg mu tas wala non sëñ Bada félicitation sëñ Bada laa àndal parce que sëñ Bada bu mu dugg si yooyu ku koy wax affaire kaa na ko weer waaw d'accord naa seeg sëñ Bada encore une fois jëf jël na bàyyi wax ji te noppi waru woon sax def vidéo da ko waroon sutura porte ko plainte ñu xool mais lan la si vidéo mais na ko kii mais Malick Nar en tout cas Malick Nar ñàkkul tamit lu mu ko fay Malick Nar su ko yoroon fay na ko Malick Nar xoolal ñaata lay may waali ñaata lay dem Pape Diouf ñaata lay jox nit ñi si dëkk bi Malick Nar xaw ma ko mais ku baax a baax na ku baax la Marème Nar nag doom ji xam naa ko doom ji mës nañoo wax benn yoon téléphone mais ñu baax lañ ñu jullite ñu silwiise ñoo xamante ne billaahi wallaahi taala ndar ñi fa dëkkul sax bëgg lañ faa dëkk ndax Malick Nar mais soit saas xam nga àdduna soo si nekkee tia saas da ngay saas silwiise non lii moo tax ñu naan mbëri silwiise wuñu comprendre nga yàlla ma yàlla parce que Modou Lo ak ñoom Boy Niang xoolal seen taxawaay Modou Lo macha allah Balla Gaye macha allah ay ñoom Boy Niang sama xarit doomu dégool macha allah dañoo ne pati doppi léegi yow da nga d'accord ci lu jëf jël wax yow da ngay contre ni Malick Nar yorelul jëf jël xaalis wala jëf jël génn bi mu génn moom ngay dàq Malick Nar mënul yoreel jëf jël loolu c'est confortable comment mënumaa gis Malick Nar di joxe Malick Nar c'est intellectuel la xam na affaire yi ba pare mi ngi takk ku siiw xanaa xëy dina ko rusee sax am na ku siiw ki comprendre nga léegi Malick Nar si boppam su ko doon naroon jox sax du ko jox parce que ñaaw na ba noppi nay gën a ñaaw parce que dee leen nëbbu yu metti yii waaw sëñ Bada li mu def félicitation parce que nit ki su la joxee kaa ne la yàqal kii danga koy weer ba Sénégalais yëpp xam ko waaw sëñ Bada laa àndal parce que kii jëf jël na wàññi wax ji ñu toog waxtaanee ko si ginnaaw caméra yi
comprendre nga. mais pour yow nit am na fit rek xëy tag ci internet bi ne diw daf ma yoral xaalis di dugal ay audio yu mu lay woowee di def ay yooyu yëpp pour yow nit am na fit boobu. waaye loolu tamit yàq palmarès su jàmbur la Malick Naar am na palmarès kay bàyyi ko ak palmarèsam bu ko wàccee bàyyi ko palmarèsam am ngeen c'est que wax ju ñaaw baaxul mais su am na Malick Naar am na palmarèsam lan moo tax avant moo am palmarèsam génnul wax ko mu bàyyi ba mu am palmarès mu génn wax ko ah. c'est grave ah. mais moom démb jël naa ko nee na li muy wax lu leer la moom jëf jël. waaw moo ko yàq parce que comme ni ma koy comme may ma rek comme ni ma koy waxee saa su nekk may ma rek comme ni ma koy waxee saa su nekk Diaspora 221 Ndeye Ji Cheikh la njaaxaanaay lay tëddee fépp fu information nekk ak principal concerné dañ leen di jëli ji jëf jël man mii jël naa ko démba ah mu ne ma carrément transaction la joxuma ko sax par liquide transaction laa ko def j'ai tous mes preuves donc est-ce que yow xalaat nga ni kooku am na fitu di wax loolu te li mu wax amul. mais su koy wax na ko woo si suuf wax ko laa la wax na ko woo ne ko Malick Naar sama xaalis laa soxla dama am jafe-jafe Malick Naar dina xam ni ñu koy tontoo di ñu koy waxante comprendre nga lii di imaginer mooy filmer naan ay dama koy porte plainte loolu moo dul yoon di ko wax si kaw man si kaw laay xeex bàyyi ñuy day bàyyi yàq der nañ bàyyi yàq der yi nañ bàyyi yàq der man su ma amee Omar mi su ma ko amee loon xaalis du ma ko wër def vidéo naan fay ma sama xaalis dama koy woo wax ko wala ku ñu bàyyi ñu siiw su siiwee rek ñu commencé di kii am Malick Naar am na palmarès ah waa leen koy way mboy yu neex Malick Naar sama waa ji bàyyi Marème Naar borom Saint-Louis ay waay yu neex yooyu Pape Diouf a ngi koy way ah Sidi Diop ñoom ñëpp ñu ngi koy way yu neex yi Malick Naar a ngi séddale xaalis di si am di dégg tënk yoon nañ ko bàyyi mu dégg tënk yoon dund esaaram nañ ko bàyyi comprendre nga gis naa ko Malick Naar gisuma ko mais keroog gis naa ko si ndeysaan dëju moomi bi mu sol dara bu weex tal xees pecc di doxantu ma koy gis si internet sama xol di neex naan kii ku silwise la ah oh yàlla ma yàlla may jabaru naar ndax Malick Naar ah billahi Malick Naar yàlla sa jàmm yàgg parce que palmarès damaa bëgg ko am palmarès bu baax Malick Naar am na palmarès bu baax comprendre nga ah bu jor xaw ma kooku jëf jël nan la waaye wax ji waaye tamit te géré ko tamit ah billahi wallahi taal jëf jël yaa ngi yàq sa carrière jëf jël yaa ngi yàq sa carrière lamb boobu njool nga gis naa sa image njool nga am nga doole entraîné nga ba taxaw waxal promoteur yi di tëggal la combat yow ah nga bàyyi wax ji demal bëri ji kii sax nee na doo xamul ñu la si bëri demal arène bi neex na am nga kii doole demal bëri bul waxati billaay boo man mbay dama laa bëgg sa jëf jël dama ko daan déglu di kay affaire di neex demal bëri ji te bàyyi kii xam naa sax soo ko ñaanoon si pet nii mu may la ko parce que Malick Naar mi ngi séddale Malick Naar dégg naa mi ngi tabax ay affaire ay yu baax xam nga di ko maye di maye ay terrain si suuf di kii Malick Naar ku baax la quoi li ma ko déggee mosuma ko xawma ko waaw nañ ko bàyyi waay asa nañ ko bàyyi mu mel ni Mbaye d'accord ci li nga xam ne moom la mbër bi wax di jëf jël que ni Malick Naar daf ko yoreel xaalis yow fi nga ko wékk rek mooy xanaa si séddale bi ngay wax ni que ni Malick Naar yu baax bi ngay seetaan ci télé bi mu koy def yu baax yi ngay gis mi battre artistes yi xanaa foofu nga ko wékk kon. waaw ak kuy man yàgg naa dégg ñu ne Malick Naar mooy séddale fee mais ñu amul. mu koy dégg ñu ne. yenn saa yi ñu ne mbay lii doo si wax Malick Naar moo ko def ma kontaan ma ne lii di baax na ay ñu mel ne Birane Ndour ay ñu mel ne Malick Naar nañ leen bàyyi tuuti nañ leen bàyyi quoi nañ leen bàyyi pour ñu doxal nañ doxal su ma la déggee bu baax dafa mel ni siiw bi ñu siiwal affaire loolu ngay kaas waaw kay siiw bi siiw affaire moo baaxul mais jëf jël su ko woowoon si pet mën naa am mu jox ko xaalis mën naa am mu baal ko mu kii ko mu tegal ko sax ne ko doxalal mais li mu ko siiwalee nii moo grave quoi ba média yëpp te jot si démb ba tey maa ngi leer jëf jël mooy rek moom rek mooy wax te Malick Naar waxul encore une fois Sénégalais yi day leen bàyyi xel koo xamante ne moo naan patt ñu naan patt dañuy kii quoi ñooy yor preuve yu baax yi mais kuy wax di wax rek dañuy dem ba Sénégalais yi ñoom la ñuy jéppi encore une fois nañ joxante cër suñu mag ñi xam nga jëf jël Malick Naar moo ko mag Malick Naar kilifa la na ko waxtaan ak moom man nag Malick Naar dama ko estimé jëf jël tamit estimé naa ko mais estimé bi ma ko estimé ke saasul parce que su saasoon
dina ko woo si suuf waaw man li ma leen di wax bëriwul sama tënk bàyyi leen di yàq góor parce que lu tax muy woo sëñ Bada naan ko kaay ma jaay la kaa bi léegi su ko defee sëñ Bada taal caméra am yàq si kii yàq yo te kon lii mi ngi am ci dëkk bi c'est honte Sénégal si Sénégal nañ ko jaay ku nekk jël sa wàll ku xamal nit ku woon parce que sëñ Bada wala Adamo c'est n'importe quoi pourquoi na ko waxal boppam wala mu kii ko wala mu noppi mais bu mu ko jaay naan que kaay ma jaay la kaa bi affaire dof yooyu non témoin d'ici quoi. témoin d'ici donc xanaa rek ñu bàyyi la nga wax sa dernier kàddu. foog naa ne lii lañ fi jël si woon pour jël sa xalaat li nga xam ne rek mooy coow Malick Naar bi ak jëf-jëf bi Mbaye day tàggatoo mbokk internet bi. Malick Naar ku feebar mi ngi lay woo ku nekk hôpital mu dem fa jox la nga faju ñii dem fii ñii di ngénte mu leen jox xaalis ñii di def dëj ñu leen jox xaalis kon kay nañ am na palmarès nañ ko jox palmarès am nañ ko bàyyi mu dund esaaram nañ ko bàyyi mu kii bu leen ko kii am jabaram ngay léegi yàq jabar lii dafa mel ne soxor rek da ko soxori dañoo soxori Amina Poté ak kii dañoo dañoo noppoon Amina Poté mun ñu see jot ñu commencé koo yàq xaw ma bàyyi leen ko mu sëyam barki dem gis naa ko si TikTok bi muy firi Amina Poté yenn saa yi mu sangu ko yenn saa yi mu liisal bopp bi yenn saa yi ñu ànd soirée ñuy koofi xaw ma dem si réseau yi di koofi xaw ma nu mu tudd noonu xam naan nga di biisu xam nga di biisu mu biisu ko ñu tegal leen way yu neex xam nga waykat bi ñëw Mandiaye Seck ñëw di ko wayal mu koy baatari yu neex yooyu fii yooyu yoo xam nga na yow bëgg nga fii boobu am naa ko waaw yow Amar bëgg naa fii boobu affaire yi neex xam nga ñuy dund tënk yu mu koy sang di ko tëmp ram maam asugay di ko tàccul di ko feccal di ko léebal maa ngi naan yooyu yëpp da koy defal Amina Poté nañ ko bàyyi mu sëy mu am doom yu neex yu baax Sénégal. macha allah foog naa ni nee naa la nii lay demee rek nii rek lay demee keneen ku pare rek pour wax Diaspora 221 pare na pour dox ak tànkam ba foofu jël si leen ndax ñun ñëpp lañ fi nekkal ci kanam incha allah. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.